Salle Couture, Darou Khoudoss Vaisselle, Hawdou Plombier, École privée Mohamed Serigne Cheikh, École privée Hawdoul Mawroud, Cheikh Diop Construction, Touba Taïf Karo, Touba Taïf Kër Khadim Rasoul, Darou Nahim Multiservice, Golden Café, Compagnie Niamar Business, Sané Bay Guinar, Entreprise Mohamed Serigne Cheikh, Huile Salihina, Hawdou Couture 1 Dakar, Alimentation Khidmatul Khadim, Khadim Boutique waa kër borom Hawdou, Taïf Déco ñoo leen di may seen jongante xasida daaray tuttànk yi. Badali
السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد للسماء ونعم ما لي قسما أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد للسماء ونعم ما لي قسما سلمني من العداء لم ينو نحوي من عدا وراد لي من اعتدى وكان لي وعظما مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وشكره أروم وداع من تعظما أكرمني الباقي القديم بأنني عبد قديم وجاد لي بما يدوم بحبلي معتصما لو خطابي شاكرا وطيب المشاكرا عبدا شكورا ذاكرا وببقائي عصما لي قاد فضله العظيم وقاد لي درا نذيم ولي كان بعظيم ولي قاد نعما أجابني بالأعظم في النثر والمنتظم ودع ذا تعزم ولا يزال منعما هو المفضل وكان لي بالأفضل وقاد لي تكرما
أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومن قاد للسماء ونعم ما لي قسما أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومن قاد للسماء ونعم ما لي قسما سلمني من النداء لم يناوي من أدى وراد لي من يعتدى وكان لي وعسما مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أرى منه وشكره أرى وداع من تعصما أكرمني الباقي القديم بأنني أبو القديم وجاد لي بما يدوم بأبلي محتسما لو كتابي شاكرا وطيب المشاكرا عبدا شكورا ساكرا وبه بقائي عصما لقد فضله العظيم وقاد لي در النسيم ولي كان بعظيم ولي قاد النعما أجابني بالعظم في الناس والمنتزم وداع ذات عصمي ولا يزال منعما هو الإله والسماد مولى السماد بلا أماد وقد كفاني الكماد وكان لي وكرما أصاب ما لم يردني بقمة المفضل وكان لي بالأفضل وقاد لي تكرما. jërëjëf sëriñ Cheikhouna njàng mi am na solo lool macha allah xëy na fi may ñëwee rek xëy na ci li ma ci jot a dégg muy huwal ilaahu wa samad ci samp bi day mel ne ci suuf nga koy jëlee huwal ilah te ci kaw lay jógee huwal ilahu wasamaat noonu rek lay def bañ a wàcc ci suuf comme huwal ilahu du def noonu xëy na loolu laa ci jot a seetlu. ñu ngi siyaare mbokk taalibe yëpp di jaajëfal sëñ Cheikhouna ci prestation bu am solo bi bu dee man nag la muy seetlu day mel ni jëmmi daaj bi ak ni mu ko defee ak dërsi bokkut ajaabani rabbu sama ba mu dërsee daa wàcc wala bi mu daajee bu njëkk bi daa wàcc ci bu dee ci xeeti daaj yi maam xeeti rem bi mooy wàcc ci bëri rek lay yëkkati sallamani min al-ida rek lay def mais bu dee ci jëm rem yi moom ondulation yi day mel ni day wàcc ci suuf foofu nag seetlu naa ko ak maddaliyel baax rek dem teet comme ni nga defee ajaaba ni rëbb saa nga ko defee ñaare seetlu naa ko ci. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kon xëy na mel na ne loolu rek la gaa yi doon fàttali ngir mu gën a dikk waaye neex na lool comme ni ma koy waxoon léegi. lam yanhunawi man ada
وراد لي من اعتدى وكانني مع الزمان مدني الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وشكره الأروم ودع من دعا الزمان أكرمني الباقي القديم بأنني عبد الخديم وجاد لي بما يدوم بعملي معتزما لا ختامي ساكرا وطيب المساكرا عبدا شكورا ساكرا ومن بغائي عزما لي قاد فنه العظيم وقاد لي در النزيم ولي كان بعظيم ولي قاد نعما أجابني بالعزم في النشر والمنتزم وداع ذات عزم ولا يزال منعما وكان لي وكرما أذهب ما لم يرد لي بخدمة المفضل وكان لي بالأفضل وقاد للتكرمات moom it njàng mi neex na lool te yaru na. jërëjëf sëñ Cheikh Bamba am na solo lool macha allah ci daaj bi macha allah xëy na yi day fàttali rek mooy xëcc rawat na ci daaj bi ni nga ko daajee ni nga dellusee mooy daaj bi. ajabani rabbu sama noonu rek ngay def day gàtt mel na ne yi ci des yëpp nag noonu nga ko def da nga koo xëcc te mujjantale yi du def noonu. ak bi ci watayabal mashakira noonu rek lay def watayabal mashakira noonu rek lay def. waaw jërëjëf am na solo lool mel na ne li si jëwriñ ji seetlu rek moom lañ si seetlu muy xëcc yi waaw ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax muy yem waaw comme jërut ni ñu koy xëccee mën na yem rek comme ajabani rabbu sama mën na yem noonu rek te bañ ci gudd. benn bi tamit wax na la ko léegi muy watayabal mashakira foofu yëkkati bi dafa des waaw dañ koy bàyyi xel bu baax rek waaw jërëjëf. sëñ Mor Sama bisimilah. ajabani rabbu sama wal ardi billazi sama wa minhu qada lisma wa nihma mali ghazama ajabani rabbu sama wal ardi billazi sama ومنه قاد لسما ونعم مالي غزما سلمني من العداء لم ينون بمن هدى فراد لي من اهتدى وكان لي وعصما مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم
منه وشكره أروم ودهما تعسما أكرمني الباقي الخديم بأنني العبد الخديم وجاد لي بما يدوم بأبلي متسما له ختابي شاكرا وطيب المشاكرا عبدا شكورا شاكرا وببقاء عسما لي خاد فضله العظيم وخاد لي در النسيم ولي كان بي عزيم ولي خادني عما أجابني بلا سبيل في النصر والمنتسب وداسمي ولا يزال منعما هو الإله والسماء مولى السماء بلا أمان وقد كفاني الكمال وكان لي وكرما أصاب ما لم يرد لي بخدمة المفضل وكان لي بالأفضل وخاد لي تكرما signal yi bu dee xam naa am na lu ngeen di fàttali rek maa ngi jàll waat prestation bu am solo bi xam naa bu ko defee rek day mel ni bu ñuy seetlu daj bi moom day mel ni sonn nga ci déglu gi waaye fi ñu lay soññee rek mooy ci araf yi day mel ni araf yi ci ëpp ni nga koy tuddee baaxut to ni nga koy tuddee baaxut ak xo ak yeneen araf yi ci ëpp bu ko defee nag loolu lañ ci fàttalee mooy li wax ñu la ko fàttali mooy dañoo wax ni du jar ñu ci topp gone yi waaye mën naa am gone gu gën a tuuti waaye yow bu dee yow soo ci sonnee mën nga koo man ñoo la ji soññ bu baax day mel ni daa des bu baax a baax araf yi ni nga ko tuddee benn bi topp mooy comportement bi ni ñu solo yére yi bokk na ci lu ñu doon soññee tamit ngir ku nekk ndax image yi di jàll fu ne lay dem ci àdduna jar na sax ab baylaat soo paree joxe wat ko dégg nga ñi leen ni for indeeg ñooñu ak yow ñu bàyyi loolu xel bu baax saa boo ñëwati nga fexe ba waaw yére bi gën a kii gën a waaw أجابني رب السماء والأرض بالذي ثما ومنه قاد للسماء ونعم ما لي خصما أجابني رب السماء والأرض بالذي ثما ومنه قاد للسماء ونعم ما لي خصما سلمني من العدا لم ينح نحوي من عدا وراض لي من اعتدى وكان لي وعظما مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وشكره أروم ودع من تعظما أكرمني الباقي القديم بأنني العبد الخديم وجاد لي بما يدوم بحبله معتصما له خطابي شاكرا وطيب المشاكرا عبدا شكورا ذاكرا وببقائي حصما لي قاد فضله العظيم
الدر المضيم ولي كان بي عظيم ولي يقودني عما أجابني بالأعظم في النذر والمنتظم ودع ذات عظمي ولا يزال منعما هو الإله والصمد معلي السماء بلا عماد وقد كفاني الكمال وكان لي وكرما أذهب ما لم يرض لي بخدمة المفضل وكان لي بالأفضل وقود لي تكرما. jërëjëf sëñ Abdoul Ahad Kébé njàng mi am na solo lool macha allah am na solo lool bu ko defee nga déglu rek ñu dem sama yàlla yi la ciy fàttali incha allah. am na solo demee ni ñu koy faral di wax rek moom daj bi ñëw na ba pare boole kook nag sàmmanteeg araf bu nekk ni mu koy tudde moom daa mel ni jàng mi doo bëgg mu jeex sax soo suñu da ngay bëgg mu jàng xasida bépp fi may soññee ci loolu rek sëñ Abdoul Ahad mooy jëmmit rythme bi ñuy daajee daj bi ajaay bañ ne rabu sama bu ñu koy wax day mel ni dañuy soral sam ba mu ëpp ba fi gàm bi di war a tege dañ koy bàyyi kon yéen ñi ñëwaat ngeen ci bàyyi xel moom daaj bi ñëw na waaye fi nga teg gàm bi daa suufe léeg-léeg da ngay jël ci kaw léeg-léeg nga jël ci suuf te loolu tamit bokk na ci léeg-léeg mën a xañ ay point ok loolu de seetlu naa ko ci waaye bu ko weesoo moom wax dëgg am na solo lool macha allah. jërëjëf sëñ Abdoul Ahad am na solo lool xëy na liñ lay fàttali rek mooy dal gi waaw daa mel ne bi ngay doog di commencé dañoo gisoon ngay mbing ko defee yooyu da nga koy bàyyi xel bu baax comme boo dee jàng war a jas surtout ngay dal gi da si am solo lool bu baax a baax beneen bi tamit boo dee bëru dañuy gis ne da ngay bàyyi say loxo moom tamit nga gën see bàyyi xel bu baax jërëjëf am na solo. jërëjëf sëñ Abdoul Ahad sëñ Fallou Ndiaye bisimilah. أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد للسماء ونعم ما لي قسما أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد للسماء ونعم ما لي قسما سلمني من الهدى لم ينه نحوي من حدا وراد لي من اعتدى وكان لي وعزما مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وشكره أروم ودعا من تعزما أكرمني الباقي القديم بأنني عبد القديم وجاد لي بما يدوم بعملي معتصما لو غتابي صاغرا وطيب المساكرا حمدا شكورا ساكرا وببقائي عصما لي قاد فضله العظيم وخاد لي الدر النسيم ولي كان بعزيم ولي قاد نعما أجابني بالأعظم في النصر والمنتظم ودعا ذات عزم
ولا يزال منهما هو إله وسماء ملزما بلا أمان وقد كفاني الكمال وكان لي وكرما أذهب ما لم يرد لي بغنمة المفضل وكان لي بالأفضل وخاد لي تكرما أذهب ما لم يرد لي بغنمة المفضل وكان لي بالأفضل وخاد لي تكرما. waaw jërëjëf sëñ Fallou njàng mi am na solo lool xëy na comme gaa ñi dikk nañ ci damay dikk rek ci comportement bi ni ngay comporté booy presté dafay mel ne gis naa bi ngay samp da ngaa téen aussi itam da ngaa gëmm say bët te day mel ne ñaar yooyu yëpp du luñ sàkku ci ab jàngkat ngay bàyyi xel lum kawe kawe lum kii booy sàpp da nga war a continuer di xool xasida gi ba noppi doo téen ndax boo téen itam micro bi dootu la jël te micro bi ci njàng mi la bokk comme ni nga ko defee tam bi ngay samp jël nga sa loxo teg sa nopp booy bëru tam noonu la war a demee kon ñi ñëwaat nañ bàyyi xel loolu. ajaabani rabbu samaa wal ardi billadi samaa wa minhu qaada lissumaa wa ni'ma maa li qasamaa أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد للسماء ونعم ما لي قسما سلمني من العداء لم ينو نحوي من عدا وراد لي من اعتدى وكان لي وعظما مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وشكره أروم وداع من تعظما أكرمني الباقي القديم بأنني عبد قديم وجاد لي بما يدوم بحبلي معتصما لو خطابي شاكرا وطيب المشاكرا عبدا شكورا ذاكرا وببقائي عصما لي قاد فضله العظيم وقاد لي درا النذيم ولي كان بعظيم ولي قاد نعما أجابني بالأعظم في النثر والمنتظم ودع ذا تعظم ولا يزال منعما هو المفضل
وكان لي بالأفضل وقاد لي تكرما. Sëriñ Fallou jàmbaar nga lool, njàng mi neex na lool te wér na macha allah. jërëjëf. noonu nga ko seetloo noonu laa ko seetloo léegi xëy na xasida gi ni mu bindee wa bi baqaa xam naa moo tax mu waxee ko noonu, waaye day am loo xam ne ci daaj bi la bokk comme noonu mu la ko tënkalee doxin yi ñooy bokk ci xab bu mën a doon rek. loolu feeñee ci xëcc yi nga xam ne moom ngay xëcc akramani baaxil xadim yooyu itam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax macha allah. am na solo Sëriñ Fallou Mbaye bisimilah. أجابني رب السماء والأرض بالذي زمان ومن قاد للزمان ونعم مالك الزمان. أجابني رب السماء والأرض بالذي زمان ومن قاد للزمان ونعم مالك الزمان. سلمني من النداء لم يلو نهوي من هدى وراد لي من اعتدى وكان لي والزمان. مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وسكره أروم وداما ذا الزمان. أكرمني باقي القديم بأنني عبد القديم وجاد لي بما يدوم بعملي معتزما. لو خطابي ساكرا وطيب المساكرا عبدا شكورا ساكرا وببقاء الزمان. لقد فضل العظيم وخاد لي در النزيم ولي كان بالعزيم ولي هذا نمام. أجابني بالعزم في نزر والمنتزم وداس تعزم ولا يزال منيما. هو الإله والزمان مولد ما بلا أمان وخلق بني الكمام وكان لي وكرما. أصحاب ما لم يردني بغنمتي مفضلي وكان لي بأفضل وخاد لي تكرما. jërëjëf Serigne Fallou Gueye neex na lool wax dëgg yàlla macha allah neex na lool jërëjëf. jërëjëf Serigne Fallou njàng mi wax dëgg neex na lool ci dégg bàyyi ku la dégg dana xam ne bàyyi nga xel rythme bi ko Ahmadoon leeral ni mu ko jàngee. gàm bi tam fi nga teg aw na yoon ndax li nga doon riim jot na te bi nga sampee tam kayawut ba jéggi dayo yooyu yëpp am na solo. lenn rek laa lay bàyyi loo xel mooy noy yi moo xaw a fés sa noy yi li ngay noy day génn baax ci micro bi booy kii nga koy bàyyi xel mën ngaa noy ndànk te du feeñ ci njàng mi waaye njàng mi moom wax dëgg am na solo. ومن قاد للسماء ونعم مالك سماء. أجابني رب السماء والأرض من الذي سماء ومن قاد للسماء ونعم مالك سماء. سلمني من العداء لم ينوي من هدى ورادني من اعتدى وكان لي وعظما.
مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وشكره أروم وداح من تعظما أكرمني الباقي القديم بأنني العبد القديم وجادني بما يدوم بحبلي معتصما له خطابي شاكرا وطيب المشاكرا عبدا شكورا شاكرا وبالبقاء عصما لي خالف العظيم وقادني الدر النذيم ولي كان بي عظيم ولي قاد نعما أجابني بالعظم في النصر والمنتظم وداع ذا تعظمي ولا يزال منعما هو الإله والزمان مولي زمان بلا مان وقد كفاني الكمال وكان لي وكرما أذهب ما لم يدني بخدمة المفضلين وكان لي بالأفضل وقال لي تكرما أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد لي السماء ونعم مالك السماء أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومنه قاد لي السماء ونعم مالك السماء سلمني من العذاب لم يرعنا في من عذاب وراد لي من اعتدى وكان لي وعسما مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وسكره أروم وداح من تعزما أكرمني الباقي القديم بأنني العبد القديم وجادني بما يدوم بأبله معتزما لو خطابي ساكرا وطيب المساكرا عبدا شكورا ساكرا وببقاء عزما لخاد فنه العظيم وخاد لي در النسيم ولي كان بي عسيم ولي خادني عما أجابني بالعزم في النسر والمنتسم وداع تعزمي ولا يزال منعما هو الإله والسماء مولي السماء بلا مان وقد كفاني الكمال وكان لي وكرما أذهب ما لم يرد لي بخدمة المفضلين وكان لي بالأفضل وخاد لي تكرما njàng mi neex na lool waaye neex na lool
neex na yaru na jërëjëf. Sall Couture, Daaru Xudos Vaisselle, Xawdu Plombier, école privée Mohammed Serigne Cheikh, école privée Xawdul Mawrud, Cheikh Diop construction, Touba Taïf Karo, Touba Taïf Kër Xaadim Rasoul, Daaru Nahim multiservice, Golden Café, compagnie Ñamar Business, Sané Bay Ginaar, entreprise Mohammed Serigne Cheikh, Huile Salihina, Xawdu Couture 1 Dakar, alimentation Xidmatul Xadim, Xaadim boutique waa kër borom Xawdu, Taïf Déco ñoo leen doon may seen jongante xasida daaray tu tànk yi.